xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD jàppante bi nga xam ne moom moo fi jaaroon ci diggante Mia Guissé di akub artiste chanteuse mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ak Mame Mactar Gueye mi nga xam ne moom mooy jiital kuréel gi ñu dippee Jamra. jàppante boobee woy na di gën a tar ba kii di Mame Mactar Gueye daal dinay menacé waat kii di Mia Guissé daal di koy xamal que ne bu continuer lu muy def mu gudd mu gàtt dina daal di mujjee ci kaso bi ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Mia Guissé ginnaaw ba mu daan amal aku concert ci biir réewu Sénégal daa waxoon que ne na daal di dugg li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Mame Mactar Gueye amaloon akub réaction daal di wax que ne kàddu yooyee kookee di Mia Guissé di fësal ay kàddu pornographique la daal di koy tëkku ngir mu daal di bàyyi di yëkkati kàddu yu mel noonee wala yu ko daal di jege. waaye nag démb ci concert bi nga xam ne kookee di Mia Guissé dana ko doon amal ci biir New York yëkkati waatoon na kàddu yooyee daal di wax que ne na dugg ba noppi daal di si tekk ne daa am ñi nga xam ne dañuy bañ mu daal di wax li ni mel. waaye mu neex leen wala mu naxari leen ñu bañ ko wala ñu bëgg ko dinañ ko daal di dégg ba noppi daal di waxaat na daal di dugg bu baax daal di ànd ak ñi muy àndal amal seen ambiance daal di fecc. li ni mel nag moom moo sabab kookee di Mame Mactar Gueye amalaat beneen réaction daal di xamal kookee di Mia Guissé que ne moom du répondre ci ay attaques personnelles waaye ne ci ay combat de principe lay xeexal. nee na kookee di Mia Guissé bu nekkoon moom dina xoolaat boppam ndax ne lu ko mooy dina daal di mujj fi nga xam ne moom la Rangou mujj woon waaye tamit dina daal di mujj fi nga xam ne moom la Ahmed Cissé mujj woon ci réewu Sénégal. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne Mia Guissé bu continuer di amal li ni mel dina ko daal di yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal te ne dina jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.